asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi suivre seen chaîne YouTube bi di Wolof TV ñoo ngi leen di nuyu baax di leen jaare di leen dalalaat fii seen émission Wolof Tech tey nag incha allahu rabbil karim ñu indil leen nag ngay def ba mën a sakkanal sa connexion ci WhatsApp. dégg nga maam ndax WhatsApp ku ne gis na ni mu demee comme yenn vidéo yeeg yenn photo yi ak sax yenn audio yi nga xam ne ñaare njariñ di du bëri tey demee jël ci connexion day bëri lool léegi lii nag aw yoon la waxam ne boo xasee ba maîtriser di ko jëfandikoo nag da lay dimbali ñaari yoon dana la dimbali sa téléphone sa mémoire du gaaw a fees dimbali sa connexion du gaaw a jeex ndax bépp photo wala bépp audio wala vidéo sax boo xam ne ñëw na fii ak wàcce woo ko yow sa jëmm rek do comme ni mu daan def. waaw li ngay def léegi da ngay dugg ci sa biir WhatsApp ba tiim groupe yi ak contact yi yëpp nga bës ñett tomb yi ci kaw soo ko bësee nga dem paramètre mi ngi noonu ci suuf soo déggee ci paramètre nga dem fi ñuy wax utilisation des données et du stockage nga bës foofu soo bësee foofu di nga gis fi ñu bind en utilisant données mobiles da nga gis tamit fu ñu bind ci suufam en connexion wifi nga bës ci en utilisant données mobiles su fekkee ne puce ngay connecté su fekkee ne wifi nag bi ci suuf la en connexion wifi ñu xool en utilisant données mobiles léegi da ngay dugg foofu soo duggee nga décoché yi photo audio vidéo document soo leen décoché nii audio vidéo document soo leen décoché nga ok soo bësee ci ok bi benn photo wala benn audio benn vidéo wala benn document PDF wala yu mel noonu dutul duggati sa téléphone lu dul ne yow yaa ko bës may ko mu dugg du jël sa connexion daal lu dul daf laa neex su fekkee ne wifi ngay connecté woo tamit xëy na doo ragal connexion bu gaaw a jeex mais da nga ragal xëy na carte mémoire buy gaaw a fees su ko defee da ngay décoché yooyu photo audio vidéo document da nga leen di décoché noonu nga def ok. def naa kay duñ nekk di waaw lii daal soo ko defee benn vidéo wala benn audio wala benn photo wala benn document yow mi nekk ci dugg sa téléphone di gaaw fees mën ngaa def noonu xam ne heure bu la envoyé te dara bu dikkee yaa xool bu la neexee wàcc ko su la neexut ak nga bàyyi ko noonu ma jaaraat ci ndax mu gën a leer da ngay ñëw fii nii paramètre ci application yi ci menu bi ñëw dugg WhatsApp option paramètre utilisation des données et du stockage utilisation données mobile gis nga ko nii boo dikkee nii nga koy fekk mu mel ko yow yaa koy dindi nii ba mu set wecc ba nga xam dara fi nekk nga bës ok bi mbokk baax na kon ñoo ngi leen di jaajëfal tey sàkku ci yéen ngeen continuer di abonné seen chaîne YouTube boobu di Wolof TV te it di j'aime vidéo bi te commenter te it partager message bi tamit ba yeneeni jullit man cee jariñu ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah